يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيئني دواما خيره. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa waxoon lu am solo te ne woon ku la gën a mën a joxe bu ngeen xeexee mu man la, ku la gën a mën a joxe bu ngeen xeexee mu man la. kon ndeke joxe dalay yokk waaye du la wàññi, day tax nit ñi bëgg la, day tax nit ñi sopp la, di la ñaanal bët bu set, te loolu day yokk sa doole. anta salaamu mu'minu muhayminu ad'u biha wa innani uhayminu anta al-azizu rabbu wal jabbaru laka alayya alhamdu wal kubbaru ya mutakabbiran lahu